ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew. gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala ci xéewalew gi nu xéewale nu nag yéen ñu àndaat ci suba si julli sëlmal ca sangu àdduna ak laaxira ma tëdd ci Medinatul Munawwar ñu ndokkelaat leen jox leen tabarfakalla li ñuy wax ni loxob xol bi nga xam ni fu ne la mën a yegg, ñu nuyoo leen ko ñaanal leen baatu jàmm ak yërmande ak barke, yal na yàlla bokk na ko defal. nuyoo beeg ziyaar bi jiital nañ ci ñi yàlla jiital te mooy kilifa diini yi, ndokkeelaat leen ñaanal leen yàlla la nekk ci seen maam ak seen baay yàlla na dootee ko ci seen kaw. nuyu waajur yi nga xam ne noonu bokk njaboote ziyaar leen ndokkeel leen, waaye ñaanal bu baax soppe yeeg xarit yi nga xam ni dañuy béggee télévision bi di sunu label TV, waaye rawatina ñi nga xam ni dañ may topp ci émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad. ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla yàlla dolli ko taxaw biir ak biti ba mottali projet yi, yàlla may ko kattan ak wér gu mu mën a yeggalee liggéey bi ak sago, te maa yàlla ko personnel am bi yépp nag jaare ko ci soxna Ayda mu yóbbaale mboolem personnel bi géew. delsiwaat nañu Moussa ci suba si àndaat ak gaa yi ci tabarfakalla ni ñu ko tàqalikoo woon maak ñoom démb, te ma waxoon leen ni Iblis daje nag rasulullahi ginnaaw ñu ne jóge nañ ci weer wu tedd wi di weeru Sayyiduna Muhammad wi, màggal guddeem gi. waaye waxoon naa la ba léegi ñu ngi ci weer wi, màggal nañu guddeem gi nag, weesu nañu ko guddeem yu tedd yi, waaye terewul nag war nañu xool lañu ci jëlee. lañ ci jëlee lan la? mooy fexe ba jubóog Sayyiduna Muhammad nekk noonu Iblis. waaw waxoon naa ko Moussa ma ne ku jubóog yonent bi noonu ak Iblis. waaw waaye ragal naa ku jubóog Iblis yonent bi tey ci yow. waaw waxoon naa la keroog ma ne la yonent bi du noonu ak yow mais dina tey ci yow, parce que nag sa noon soo ko séenee muy ànd ak sa xarit, d'accord, même soo bawul sa xarit ba war nga def attention ci moom bu baax, parce que yëg nga ni diw sa noonu la. te gis naa mook ñoom ñaar ñu nokkee ay xarit. te nee naa la keroog bi Iblis dajeek rasulullahi, Moustapha ne ko wax ma ñaata noon nga am, da ko ne fukk ak juróom la. mbokk yi mag yéen ci la ñu ne fukki noon ak juróom yooyu Iblis moom laay waxtaane. ban laa ci jiitaloon, bàyyi woon ngeen ko xel, mooy yonent bi la njëkk a dut baaraam ne ko yaay sama première noon, yow la. moo tax mu ne ko awalum anta yaay première noon bi. kamut joxoñoon ñaareelu baaraam bi mooy njiit lu maandu. ñetteel bi mooy borom wërsëg wu am cër ba pare wàcce boppam. ñeenteel bi mooy kan? mooy commerçant bu dëggu
te mooy waxkatu dëgg ci lépp lu muy def lu muy liggéey mu boole ci wax dëgg. mbokk yi moom la ñu daaneel démb waaye tey nag kon am na juróomeelu noonu bu Iblis te kooku mooy jubóog Sayyiduna Muhammad mooy koo dégg fii rek ma lim ko neel koo koy xaritu Rasulullah parce que Iblis noonam yépp ñooy waayu yonent bi parce que nee na ko man ku waayook yow ma def ko noonu parce que yaay sama première noonu yow Rasulullah déggal rek moo tax ku waayook yow ma def ko noonu. Iblis sa juróomeelu noonu nabi na ko yow laay déglu kan la mbokk yi juróomeel baa ngoog Iblis ne ko aalimun mutashaxiun mu ne ko sama juróomeelu noonu mooy borom xam-xam bu ragal yàlla. Moussa luñ ciy dégg ci wax ji mooy dañ ciy dégg ni nit dina jàng ba pare dem ànd ak Iblis loolu nga ciy dégg loolu rek lañ ci war a dégg ci wax ji mooy nit dana jàng ba noppi dem ànd ak Iblis ndax Iblis neen bokk na ci ñi ma def noonu mooy ku jàng ba pare ragal yàlla te mooy dem ànd ak yonent bi aalimun mutashaxiun mooy ku ragal yàlla ba pare jàng ba am xam-xam boole kook ragal yàlla dem ànd ak yonent yàlla Muhammad Iblis nee na kooku def naa ko noonu mbokk yi sunu boroom wax ci alquran yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin sunu boroom neen dafa am ci yéen ñi gëm yàlla ñoo xam ne damay yëkkati seen grade parce que seen ngëm a leen koy may mu ne waaye ci biir ñi gëm yàlla bi ma yëkkatee seen i grade boroom xam-xam ba ca boole ragal yàlla danaa ko jox grade wu kenn amul. Moussa lan mooy grade wa muy est-ce que àdduna la mbokk yi du àdduna tey nag nit ñu ngi xoole borom xam-xam bu ragal yàlla ci àdduna ñun daal Moussa ku ñu defal benn chaise bu fauteuil bu neex man naam sa fauteuil bay wëndeelu ndeysaan nga toog di biiñ ñu naan sa waaye daa bari xam-xam di wax lu ko neex bu ko neexee sa saaga yonent yi mais terewul dañ naan borom xam-xam la dafa ragal yàlla fu mu ragalee yàlla kii ñeme yàlla nga naan malan moo tax nañu maytu bu nuy wax Moussa li ñuy lijjanti sunu góor jigéen yéeg di lijjanti yooyu nañ lijjanti boroom xam-xam yi nekkul ci yoon ba noppi nañu rek la loolu ba pare ay nit ñu ñuy askanale diine ñuy boroom xam-xam taxaw di wax loo xam ni maanaam ku amul diine sax amul sañ-sañ wax loolu ku amul diine mbokk yi am na ñoo xam ni ngóor jigéen a leen tane billaay neexu la wax nag am na ñoo xam ni góor jigéen a leen gën am na ñoo xam ni jigéen ñi yor seen carte guddi Moussa di njaaloo ñoo leen gën te billaay dañoo wax rek ñooñu gën leen am na ku ñuy seeraan fan yi mu ne moom gëmul yàlla yonent bi la gëm gisoo leen ko nee na gëmul yàlla bëggul yàlla la wax moom yonent bi la bëgg yàlla yonent bi la waaye kii mbaam xuux yi sax ko gën kii waxuma góor jigéen waxuma ay góor jigéen kooku moom boo ko boolee góor jigéen sax góor jigéen dalaa war a mere parce que kooku waroo koo tëkkale góor jigéen bu baax dalaa war a mere parce que danaan da nga koo yeb jigéen ñu yor carte guddi di njaaloo ñoo ko gën duñu moroomam duñu kalaasam kooku mbaam yi ñuy dawal di leen takk sareet sax ñoo ko tane ñoo ko gën sax laa dama wax ñoo ko tane kooku amul fu ñu koy classé Moussa ku ma laaj fu ñu koy classé dama naan amul classement moom dong la moom dong nga nekk ci classe am classe bi mu ne moom dong fa nekk classe bi mu ne Firawna sax maam newu fa classe bi mu ne Iblis newu fa kooku classe bi mu ne benn waay bu bon masul toog classe boobu moom dong nga fa toog te Moussa moonte nee nañ jullit la de moo kooku bu nekkee yéefar day tey moo kooku weddi yàlla bu yàgg ngeen naan jullit kooku du jullit kooku na daw tuub du gàtt ci diine lislaam ñu waxalaat ko baatu seede yi mu wax ko ci kanamu pénc mi looloo koy bàyyiwaat ci diine mais lu ko mooy jaratul muy julli
jaratul muy woor jaratul muy azaka jaratul muy dem ci tànt jaratul muy def daray diine parce que moom génn ci diine Moussa ni su taxawee na man bëgguma yàlla yonent bi laa bëgg génn nga ci diine mbokk yi man ñi ko këpp micro sax tiit naa ci ñoom waaw caméraman yi ko dëpp caméra sax man tiit naa ca ñoom mbaa yàlla du leen ca boole waaw moo tax tiit naa sax ca ñoom sax nañu bokk ci ñuy jéggalu yàlla ci kàddu yooyu génn ci réew mi mbokk yi nit buñ lay askanale diine mbaa ñu lay askanale boroom xam-xam da nga cay boole bàyyi xel yàlla jox ko cër yarfau llahu alladina amanu minkum waaye walladina utul ilma darajatin mbokk yi sunu borom da nee na borom xam-xam dama koy jox cër dama koy darajaal mais ci lan la day fekk mu am ragal yàlla moo tax Iblis ne borom xam-xam bi am ragal yàlla def naa ko noonu waaye borom xam-xam bi amul ragal yàlla def naa ko copain moo tax fii Moussa bëri na borom xam-xam yoo xam ne ay copain Iblis lañ gars yi billahi dañoo rëy làmmiñ ñi rek ëpp ñu làmmiñ ne ñoom ñoo ñuy waxal mais yàlla xam na ni waruñoo wax ak kenn ñoom ñi ñuy waara leen war a waar waaw bari na koo seen mu naan day waaraate moom dañ ko war a waar parce que moom ci ñi yàlla gën a jéppi ci àdduna ci la bokk moo tax sunu borom ne innama yaxsha allahu min ibadi al ulamaaw daf na woon borom xam-xam yi ñooy ragal yàlla moo tax Moussa luñ cey jàngat tamit wax naa ko Moussa bi gars yi waxee fii benn waay dafa am xam-xam xam nga man leen gis nga mbokk yi ku ragalul yàlla amul xam-xam xam-xam yu da xam-xamu dara bu leen ñu fontoo ay diw dafa naan téere yi may ma nga naan mën naan téere yi la mooy téere yi xam-xam bu àndul ak ragal yàlla du xam-xam du tus du dara ku ngeen seen ragalul yàlla amul xam-xam ak ku mu doon laa wax ku la jur nag li jëntiwuma ko mais doo borom xam-xam borom xam-xam day ragal yàlla innama yaxsha allahu min ibadihi al ulamaau sunu borom nee na bokk na ci ñi may ragal mooy nit su amee xam-xam moo tax mbokk yi ku ngeen seen mu ragal yàlla kookoy borom xam-xam waaye ku ngeen seen mu ñeme yàlla nee ko xamoo dara boo ko ñemee nee ko xamoo dara moo tax Moussa ñi ñuy jox micro ñuy wax ay waxu conneries yi dara la ñu xamul nit ñee leen jël rek jox leen xam-xam naan dañoo am xam-xam dara xamuñu ko bu leen kenn yóbbu fu nu yeggul man nag li ma gën a métti ci nit ñi mooy léegi dañu am waa sa diw li muy liiroo leen ko liirul dara dafa ragalugul yàlla li mu liir la ñëpp liir yàlla la ñeme dong man mii toog bu ma ñeme woon yàlla wax yàlla lu ma neex wax yonent yi lu ma neex parce que li mu liir la ñëpp liir rek mais daf cee boole ragalul yàlla ku liir nag lu ñëpp liir ragaloo yàlla bu la neexee wax lu la neex affaire du fit affaire yi ragal yàlla la ak ñàkk ragal yàlla loolu dong nga fi am kon nag sunu borom nee na ñi may ragal mooy yàlla dimbali ba ñu am xam-xam te kon ci ngay dégg ni borom xam-xam day ragal yàlla iza arada allah bi abdin xayran yufiquhu fi diini sayduna muhammad da nee na bu yàlla nammee ci ab jaam yiw da lay déggloo li nga jàng te mbokk yi ku dégg li nga jàng ragal yàlla moo tax Iblis ne Moustapha sama noon nu juróomeel bi mooy kan mu ne ko mooy borom xam-xam bu ragal yàlla parce que kooku sa waay la yow rasulullahi moo tax mu doon sama noonu mbokk yi waxtu ma dab mais juróomeelu noonu Iblis bi jeexagul de man ak yéen suba moom la ñuy mottali maa ngi teg foofu baaraam ñaan sama borom yàlla defalaat ñu tawfiix nu fekkewaat suba man ak yéen àndaat ci jëlsatu nabi di jataayu sayyiduna muhammad yi gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ariw hayatal umami mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa man adallu mimman yad'u